alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñooñu koy déggee ci kaddu yi muy nga xam ne suñu sëriñ ba sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou ni mu ko baaxoo daan ko defee rek sëriñ Moussa Mbacke Nawel di ko feddali ngir di sant la sëriñ Moussa Bassirou boromam tey nag mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV ñoo ngi fii ci bustaan ci tool yi alarba ji nga xamante si ni waa dëkk bi dañ ko doon bay di ko defal ki nga xam ne mooy sëriñ Moussa Mbacke Nawel tey nag liggéey boobee yàlla dogal mu àgg ci jàmm ak salaam sëriñ bi nag ñëw di xool si liggéey bi waaye saafonte ak mbokk yi nga xamante ni bàyyi ko nañ ci ay gox yu bëree bëri sëriñ bi ñëw xool si liggéey bi ñaanal leen yeewi leen ñu mën a dellu ci la nga xam ne moom mooy liggéey ba sëriñ Moussa Mbacke Nawel ma ngi noonu ànd ak doomam sëriñ Moustapha Moussa ñu ko wax Moustapha Moussa ak rakkam sëriñ Massamba Mbacke moom ñu ko wax sëriñ Bàcci moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou te moom mu féete ci dëkk bi nga xam ne mooy bustaan nekk chef de village bi sëriñ Massamba moo nekk noonu ànd ak sëriñ Moussa yàlla na fi yàgg lool te wér ba li mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee ànd ko taalibe yi waaye ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp kon ñoo ko gis noonu mbooloo mi yëpp ñu ngi toog di xaar Serigne bi toog ñu Serigne bi ñaanal leen ba mën a delluwaat ca yitte ya ba bu ëllëgee rek bu Serigne bi amaatee yitte rek ñu daal di mën a teewaat ndax ku ne xam na ne amuñu yenn yitte judut maanaam xanaa bu ñu amee yitte rek daa fekk Serigne bi amul yitte. waaye heure bu sëriñ bi amee yitte dañuy bàyyi suñu yitte yëpp dem defal sëriñ bi li nga xam ne mooy ak bëggam ba mu mat ñu doog a delluwaat ci la nga xamante ni loola moom mooy yitte yi kon sëñ Moussa ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér toog na sëriñ Massamba moo nekk noonu ci wet gi ñu gis sëriñ Baye Cheikh Thiaw ak ki nga xam ne mooy Baye Bassirou Diaw jëriñ yi nga xamante si nii mooy jëriñu daara yi kër sëriñ daayira kër sëñ Moussa ak ñu gis noonu sëñ Modou Gissé macha allah moom tamit ci pas-pas ba ak soññee bi ak mboolem kenn desut daayira turandoo si Moustapha Bassirou ñëpp ñëw nañ daayira Sahabatul Moustapha daayira bi nga xamante si ni mooy retrouvaille ak yi nga xam ne mooy daara ji nga xam ne yëpp rek benn la sotti ci ak def ci la xanaa gën a yaata rek la mu mel ne daal kenn desut ñu gis ko noonu. waaw kon li ñuy def rek mooy daal di diglu kàddu yi Serigne Moussa Mbacke Nawel mu sant mbooloo mi yeewi leen. ñu mën a dellu ca yitte ya ba beneen yoon incha allah rabi kon ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Moussa Mbacke Nawel moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. alhamdulilah. ñoo ngi sant suñu borom. di sant Serigne bi. di leen sant yéen itam. di leen sant le yàlla. sunu jotaay bii man sama wàllug bopp sama cantuk bopp la ndax mujj ko mu réer gàcce la nii laa ko daan fekkee sëñ bi di ko seq ak seeni baay gannaaw maa ngi ko seq ak yéen seeni baay mënuñu leen. te seeni baay mënuñu leen. man maa ngi góorgóorlu roy sama sëriñ. man mii maa ngi góorgóorlu. waaye sama sëriñ. roy sama sëriñ. gannaaw noo ko bokk nag. gannaaw noo ko bokk nag. te ma seeree ko nii. te ma seeree ko nii. ma ci sant yàlla. ma ciy sant yàlla. di leen ko santale. dolli cant gi. dolli cant gi. sama rakk ji. muy Massamba. def na ma waajur def na ma sëriñ loolu nag sama cant rek la loolu nag sama cant rek la ndax rakk ju la déggal moo dàq doom ju la déggal kon nag sant naa yàlla di ko sant ñaan sama borom mu sàmm leen dimbali leen taxawu leen may leen ak wér téel leen seen pastéef te saxal leen ca njaboot gi it njaboot yàlla jubal leen saxal leen ci ak njub ak jëf ju rafet ak wax ju rafet yàlla nu ci yàlla saxal bu dee jiwu baax daal yàlla na ko suñu borom génne fii
amiin nangu leen ñaan amiin amiin te ñaan mu yàgg fi lool te wér amiin amiin kon na ñëpp maase wax amiin amiin Serigne Moussa Mbacke Nawel yàlla na fi yàgg lool te wér amiin Serigne Moussa Mbacke Nawel yàlla na fi yàgg lool te wér amiin Mbacke amiin barke Serigne Moussa sant nañ bu baax di la ñaanal rek nga yàgg fi lool te wér ak sa rakk ji di Serigne Massamba Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool nii mun a def noonu nga defoon sa waajur Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou dar ko rek nekk ci wetam di diglu ndigalam loolee nag moom la Serigne Massamba def tey jii nii kon kaddu yi nga ko seeral Mbacke tey kaddu la yoo xamante ni kaddu yi dëgg la kaddu la yoo xam ne kaddu yi soññee la yàlla nga fi yàgg lool te wér ak mboolem taalibe yi ak mboolem sa rakk yëpp jërëjëf Mbacke kontaan nañ bu baax suñu xol sedd na suñu xel dal na suñu yaakaar dëgër na yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay yàlla na yàlla dëggal sa taxawaay barke sëñ Moustapha mu sëñ Bassirou jërëjëf jërëjëf Mbacke waaye may leen sëñ bi nag ngir yàlla yéen waay nuyoo bi ne sëñ bi dafa doyu leen waaye may leen sëñ bi ab taalibe ko fukk nii may sëñ bi dem jërëjëf Mbacke Mbacke ñu ngi ñaan ci taxawaay bi nga taxawaay barke Cheikh Moustapha Mbacke defal loolu ak sa waajur baax wi nga xam moo fi toog toog rek sëñ bi sëñ Moussa yàlla fi yàq sagub yoon wi nga sagub diine ji nga sagub lislam bi nga sagub ñëpp nga yàlla fi yàq Mbacke dina gudd lool waaye ma ne suñ mu dugg waaye ma ne ci bokk Moussa na fi yàgg ñu yàgg ñu ba àjjana Moussa yàlla fi yàgg ñu yàgg ñu ba àjjana fi yàgg rek ñu yàgg ñu jàpp ñëw